comme li ma ko waxee woon ci commission bi la situation des enfants yi nekk ci mbedd bi umpalewul kenn ci Sénégal waaye comme ni ma leen ko waxee woon keroog ci commission bi def nañ ci ay jéego yu bari ndax matul ay fan am na un programme spécial bu ñu def boo xam ne dañuy retirer mais également dafa am suivi ndax am na ñu ko fi souligner sànq que retirer xale yomb na mais suivi bi mooy jafe yenn saa yi c'est vrai ñu def un programme spécial retrait des enfants yoo xamante ne commencé nañ ko depuis le 9 muy dem ba le 9 décembre mu nekk en phase test programme pilote ñu yemale ko que sur Dakar Plateau parce que dañoo bëgg a tester modèle bi tester brigade yi xam ndax dina dox ñu koy doog a élargir un peu partout mais ne serait-ce que phase test bi ñu nekk au niveau de Dakar Plateau on a retiré man personnellement bokkoon naa ci équipe bi nga xamante ne ñoo retiré le 9 novembre bi passé de 22h jusqu'à 3h du matin retiré nañ presque 200 enfants ci Dakar Plateau bi rek maanaam ñaar téeméeri xale ci entre République bi Ponty bi dem ba Lat Dior sénégalais yi environ ñu ngi doon tourner autour de 100 mais les 100 restants yëpp pratiquement c'était des enfants étrangers donc aujourd'hui xale yooyu nga xamante ne ñoo dëkk Sénégal te nekk environ 100 aussi njàngat bi ñu ci am mooy li ci ëpp ay taalibe lañu c'est-à-dire bi ñu lijjantee seeni famille gis nañu ñoom ñëpp ci ay daara lañ bokk te daara yi bi ñu leen identifié aussi nekk na 17 daara yoo xamante ne ñi ngi fii ci biir région de Dakar ñoom ñooy envoyé xale yi di leen laajloo yow laan ñooñu nag bi ñu leen gisee ñu nit convoqué nañ les 17 sëriñ daara liggéey ci ak police liggéey ci ak la brigade des mineurs mais liggéey ci aussi ak yeneen acteurs yoo xamante ne ñoo ngi ci écosystème bi pour que ñu jox leen ce qu'on appelle ay sommation pour wax leen ni xale yii ñu retiré tey bu leen fekkaatee ci mbedd mi yéen sëriñ daara yéen a wuy. Nous le savons, la Côte d'Ivoire et le Sénégal partagent les mêmes valeurs et aspirations au développement. ñun ñëpp xam nañu ni que Sénégal ak Côte d'Ivoire même valeur bi la ñu am suñu mbëbët bi nag daanaka benn la moo di ne ñun ñëpp développement lañ daal di bëgg ci suñu réew. biennale bi nag dafay daal di wane suñu ànd ci UEMOA ak CEDEAO ñu ngi remercier waa CAMES ak ñëpp ñi nga xamante ne dañu daal di teew ci ndaje mi. Afrique ak lépp lu mu ëmb ci wàllum opportunité ak ay recherche talent ak ay créativité culturelle loolu nag dafay wane ni kat Afrique continent la bi nga xamante ne lépp la daal di dajale te jile nag ñu ngi fi ngir màggal yooyule avantage naka noonu itam ngir pousser nit ñi ci ay recherche loolu nag moo waral prix de remise bu lauréat prix Macky Sall pour la recherche du CAMES ndaje bi la kat daal di nag benn porondol ngir mën a féliciter professeur Émile Badiane professeur Léo Kofi Rebecca Rachel ak kii di Henri Ba ñoom ñooñe ñoo nekkoon ay coordonnateur ci projet thématique yi ci jeexale ko nag ci CAMES bi nga xamante ne maa ngi profité occasion di leen féliciter ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def ci wàllum njàngum kawe mi ci Afrique yëpp. de recherche ainsi que tous leurs collaborateurs primés cette année et c'est le lieu enfin de saluer. waaw suñu teewaay yaakaar naa sénégalais yëpp xamoon nañ ko effectivement loi bi moo ñu may ñu delloo si li ñu àtte woon le 17 novembre bi passé ñu delloo waat si ñi ko àtte woon cette fois-ci mu gën a yaatu nag parce que géew bi day gën a yaatu pour ñu àttewaat ko te bu boobaa tamit loolu du soxla muy dem si tribunal d'instance bi nga xam ne moom lañ ko renvoyé pour àtte ko parce que arrêt bi nga xam ne moo ko renvoyé devant le tribunal d'instance hors classe boobu arrêt nañu attaqué en rabat pour effectivement mu dellu si te am nañ yaakaar ni bu si dellu see dinañu delloo Ousmane Sonko li nga xam ne mooy ak xam ak yelleefam mais li ëpp solo te ëpp si solo rek mooy sort bi nga xam ne moom la procédure bu Ziguinchor subiroon pourvoi en cassation bi subir ko le même sort sera réservé à cette procédure de rabat d'arrêt maanaam sama confrère wax na ko léegi c'est l'urgence et la célérité maanaam
mbirum yàkkamti la parce que li nga xam ni dafa laal lu jëmale élection da nga xam ni lépp délai la li nga xamante ni lépp dafa war a gaaw kon foofu dañuy bëgg effectivement loolu mooy esprit loi bi comme mooy la lettre de la loi dañuy bëgg bépp bu juridiction juge muy keneen muy même budul juge fu mel ni Sénat ak wala direction générale des élections dañuy bëgg lépp lu ñu ciy def rek muy gaaw parce que en matière électorale nous sommes rattrapés par le temps loolu moo tax am nañ yaakaar. li ñu wax ni guerre des chiffres kii di ne am na 4 millions keneen kii ne 3 millions ñi am na loolu ay bàkku la dañu bu nekk dafa bëgg a wone que am na gannaaw am na ñu ko jàppale loolu ci politique la bokk ci politique nekk man am na gannaaw am na nit 4 millions 3 millions ku ko dégg di nga gën a am yaakaar ci élection bi ñëw bon loolu bataille d'opinion la ku nekk day jéem a wane ne que moo ëpp nit keneen ki wante nag am na lu ci laxasu mooy que loi parrainage bi am na lu mu santaane candidat bu nekk da nga war a indi lii ak lii wala nga jaar ci parrainage député am na luñ dogal am na dogal bu ñu jël bu dee élu local am na dogal bi ñu jël bu dee parrainage citoyen am na dogal bi ñu loolu la ñu waroon jiital buñ doon bàkku sax ñu yem ci rek li nga xam ne mi nga ne ban lii lañ ma sant am naa lii mais boo ne yow am nga di nga xam ne ëpp na liñ la laaj loolu dafay wane en tout cas ci sa waxin respecté wul loi de parrainage bi mooy benn ñaareel bi su dee ku nekk day xëcc ne que man am naa 3 millions 4 millions loolu li muy firnde mooy que bu jaaree yoon di man dinaa gagné premier tour wala su ma gagnéwul premier tour sax dina am deuxième tour mais loolu aussi respecté woo transparence ci guerre des chiffres bi respecté woo. tey loo xam ne moom ñu fi dajale mooy joxe tablement yi mais du ñu yem fii bu soobee yàlla bu ñu fi jógee dañu war a dem lycée Djignabo bu set yàqu-yàqu yoo xam ne amoon na fa lu ñu mën a aussi def foofu ñu mën leen a jàppale parce que lycée Djignabo sama lycée la woon sama école la woon donc lépp loo xam ne mën naa ko dinaa ko def pour que aussi lycée Djignabo mën a amaat le visage boo xam ne moom lañ ko xamee woon. bu loolu weesoo bu ñu xaymaa tablement yoo xam ne moom moo si yàqu weesu na junni tablement tey waa SECA jàppale nañu du ñuy continuer di waxtaan ak suñu ay partenaires pour que lépp loo xam ne yàqoon nañ fii ñu mën ko defar leneen li wax ngeen fi mbirum salle de classe suñu partenaires yi waa SECA déjà jëlee ni engagement pour jàppale ñu pour tabax salle de classe defe naa problème salle de classe yi du problème mu alal peut-être problème mu moyen mais problème mu technique la woon parce que dañuy ne woon ni que fii kenn mënu fi tabax parce que dafay dafay bëri ndox ou bien encore sol bi dafa baaxul mais di leen wax ni que bu soobee yàlla bu ñu trouver des solutions techniques idoines am nañu ay solutions yu bare yoo xam ne dinañu permettre ñu mën a tabax salle de classe waa SECA engagé woon nañu mais naka noonu gouvernement du Sénégal tëral na benn programme bu xam ne 33 milliards de francs CFA la boo xam ne dina leen permettre ñu tabax 1528 salles de classe yoo xam ne sur l'étendue du territoire pour éradiquer définitivement les salles de classe des abris provisoires. si loolu bii programme boobu nga xam ne entreprise yi jox na désigné na leen ba pare ñëw nañu ñu bëri de ñu ngi fii déjà au niveau de Ziguinchor. si programme boobu aussi dinañu seet ak IA techniquement si c'est faisable ñu mën a tabax écoles yi mën ko réhabiliter mën ko jox beneen visage boo xam ne dafay méngoo ak vraiment environnement bi parce que Ziguinchor quand même dootul village c'est une grande commune donc il faut que ñu am des écoles à l'image de notre commune. Coupe du monde ñi amagul fukki at ak juróom-ñaar équipe yi daal di qualifié ci demi-finale yi xamle nañ ko niki tey ci talaata bi finale bi nar a dox ci diggante Allemagne ak France bu ñaari fan jotee ci weeru décembre. Allemagne mi am ndam ci kaw albiceleste yi gannaaw ba ñu témboowee ñu amaloon match bu metti loolu Sénégal sax lu ni mel xewoon na ci digganteem ak Argentine ci match de poule ya waaye Allemagne ca dernière minute ya
la daal di arraché ndam li. France mi doon taseek Mali daal di renversé ndam li ci kawam ci 2-1 mu nekkoon dernier espoir ci continent Afrique bile ñu amoon yaakaar ni rek Mali dina am ndam gannaaw capitaine malien Ibrahima Diarra dugalee benn bal bleu yi daal di leen gaawtu ba nax leen ci di Yvan Titi ak Ismaël Bouneb dugalee ñaari bal yi. bile final sax France fas yéene ko amal ak Allemagne bu ñaari fan jotee ci weeru décembre waaye ñetteelu place bi ci diggante Albiceleste ak Aiglon la nara doon. ñu jeexalee ko ak éliminatoire CAN 2024 bi chez les dames équipe nationale féminine bi fas yéene dalal Égypte alxames bile yemoo ko fanweeri fan ci weeru décembre ci stade Lat Dior bu Thiès. bon taxawaay Sénégal ak yeneen équipe yi franchement tey moom war nañu carrément ni Sénégal volleyball Sénégal moo ngi fii léegi il faut ministère ñëpp mobiliser wu pour au moins suñu jàppale gone yi ci lu ñu nekk di def léegi par rapport à ça comme ñoo ngi wone ni volleyball bi moo ngi évoluer ñoo ngi ñaan ñëpp ñëw ñu jàppale gone yi ñu dem Maroc préparer seen Coupe d'Afrique qualifié dem Jeux olympiques de Paris 2024 parce que ku wax Jeux olympiques mun naa ne sax day projeter quelque chose parce que y a les Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 donc lii rek wane na carrément ni Sénégal am na lu nekk di am na lu nekk di ñëw loo xam ne ku ci nekk da nga ci war a bàyyi sa xel pour au moins aider à ces jeunes là qui veulent avancer. waaw de incha allah day am benn lii programme juste pour qualification la léegi benn liggéey la ñuy defaat encore pour dem Maroc en juin donc liggéey boobu du bokk ak bii parce que zone bu nekk day ñëw ak ñetti équipe si jigéen comme ci góor donc loolu ça veut dire que zone bu nekk day ñëw ak meilleure équipe am donc loolu beneen xeex lay doon beneen combat lay doon beneen liggéey lay doon donc il faut ñu gën a liggéey gën a ñaaxaar encore xale yi pour bu ñu eggee Maroc ñu def li ñu def nii pour au moins ñu permettre à tout un chacun d'être pour les Jeux olympiques de Paris 2024.